قد قال موسى خادم الخديم لمن أوى تقدم الخديم يا سائلي عن سباب تقسيم يوم خروج شيخنا الخديم من داره تدعى بمبكى باري باسم خالق البرايا باري خراوات يوم السبت سامن عصر لخدمة المختار في شهر سفر تاريخ ba mooy junneek ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bile wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xool yi dellu seeti ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul gumbaay jàccaar laangi teegeen lewedam man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na topp waayam mbaal ko dal bu mu ko xul fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xami ndugalam te jéema roy rijaalullaahi te jéema roy lu kullu jaani laahi alxayri fi ma axtaarul muxtaaru laa fi lesi nufuusukum taxtaaru hadjaakum min alilaahi nooru bamba jagoo kurwa la sanda nooro bamba jaarak noon yàlla jahra fil bahri wal bahri wana la dahra saytaane bànneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya bamba jaarak ñoom jaadu nafsi boobe sëriñ sankonan fi absi xataltu fil bahri la wax saytaana tab ka boo xayral wara awtaana bal bu angaase ba xeex ca geer ba ni waawul ak siwil keroog payoor ba wa man yu aajir fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa doon na laay déglul ma wax la waral magal ga nga xam ni Seex Bamba reel demam ga tarix ba ama jey sasin mooy at ma moo di lelab sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fi daarahi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba faratal tabaski ak tam xarit may nan ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bari farlu leen ila taasimi